أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أذهب عنا الحسن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نسب ولا يمسنا فيها لغوب وصلى وسلم على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه يا رب الإسلام في الدوام صدري سرعا به أكون مثل بدري mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu lillahi wa rasulihi ak ngir jëmmi sëriñ bi di santaat sunu borom tabaraka wa taala ci liggéey bu tedd bi ñu baaxoo ànd ak yéen di nuyu ak di siyaare kilifa yi nekk ci biir daara ji yëpp rawatina ñi nga xamante ne ñoo féetewoo tasaare xam-xam ci biir daara ji di ñaan sunu borom tabaraka wa taala yokku seen kattan te gën a namm seenum xel ba leen ko mébéte yéene ko noonu lépp sunu borom def ñu réussir ci di jiital ci nuyu bi siyaar bi sëriñ Abdul Ahad Ka moom mi nga xamante ni léppi groupe bi daanaka mooma di ñaan sunu borom mottali kattanam ca doollee mottali ay naalam noonu loon koy ñaanale sunu baay sëriñ Mbay Gay Silla moom mi nga xam ne jamono bu nekk mi ngi tasaare xam-xam ci biir daara ji ak mboolem ñu uufu ci ginnaawam ñëpp rek sëriñ Mahamadul Amin Diop sëriñ Basiru Touré sëriñ Abdullahi Diop Bisri sëriñ Pap Tambidu ci taxawaay bu rafet bi ñu jël nuyoo beeg siyaar bi lépp jox la ko nga joxal na ko mboolem waa daara ji kon bu ko defee mbokk yi li ñu sàkku waxtaanu tey jëm ci muy li sabab màggal gi li waral màggal gi taarixu màggal gi ñu waxtaane ko ngeen ñu mën ci indi tomb yu bari muy lool dafa tegu ci ñaari sababu zahir ak sababu baatini ci lu gàtt li sëñ Moussa Ka waxoon ni diglul ma wax la li waral màggal gi nga xam ni Cheikh Bamba réyal demam gi bayit woowu boo ko jëlee teg mboolem lu nettaliwaat day mën a uufu ci bayit woowu suñu borom yàgg nattu ab jaam ci ay mettit yoo xamante ni la ko sabab te waral ko mooy la mu ko yéene ci ab cër bëgg ko jox te mënu koo jaarale fudul ci nattu yooyu le sëñ Musaa Ka ni la yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf nattu lañ koy xayma te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ yenam ba aw ca tànki mbir ya sëñ Musaa Ka nee na la nabluwannakum li saabirina ahasiba naasu li kaasibina moom lañ waxoon yoneen ya ak labdaal ya ak xutbu yaak waliyu yaak lawtaar ya wa qaala xutbu lawliyal mbakki radiya anhu llahu wal makki wa fi hadisi in ahaba llahu ubayduhu bi nukbati talaahu ila axirihi bu koy xam ngeen ne bu ñu bëggee gàttal ci tomb boobu ana sëñ bi fan la njëkk a màggale kañ la ko njëkk a diglee loolu sëñ Musaa Ka mi ngi noonu koy junjal ci beneen wolofal bu bokkut ak yi ma tudd nii boo demee ci wolofal bi dama tiilul wolofal bi ca aw yoon laa nekk ca yoruma ko fii waaye kon ma andi ca lu bari fa may waxe banaan Jurbel la njëkk a màggale njarem la njëkk a màggale ci tal sasin la eggale fii lanu Bamba jommale defe naa noonu la koy wax kon Sëñ Tuubaa mi ngi njëkk a màggal sant boromam tabaraka wa taala ana lan moo sabab mu sant boromam te sax na dàkk ci di ko sant sunu borom jaarale ko fu mu musta jaarale kenn yen ko yen bu mu musta yen kenn mu tegoo coono yoo xamante ni ku mas a baax coono ba nga tegoo Seexul Xaddim tegoo na ko nga tàmbalee ko ci yonente ba sunu jonni tey jii sëñ Musaa Ka nee yan ban yenoon xutbu ya ak labdaal ya te attan nuñ ko moo ko fopp raw gaaya dëngëj di wéy te tawatul balaaya suuratul lahwaani la am ci laaya sëriñ ci naaxis lañu bàmbaay kaamil mbër yépp soq lañu bàmbaay kaawal man shakka fi saalika fal yu jarribi wa ma yu jarrib ba ab bi taxarrubi
képp koo xamante ne yaa ngi sikk sàkk neen na nga dem natt ma nee na suñ mu sàkk ne boo demee natt doo dellu si foofu mu jaar ba réussir sunu borom tabaraka wa taala faye ko lu mu fayewul kenn. nee na la yàlla defaloon kalima fii dëngëri ñi defal ko Ibrahima ba yàlla buur bi farataal tabaski ak tam xarit may na ko gaa yi mbakki bi xidmatil xadim lil maxdumi fil bani forli ila tanzimi nga xam ne la sunu borom tabaraka wa taala joxoon yenente ya gën a baax nocci na ko jox ko cheikhul xadim nee ñu ci Jurbel bésu talaata ci atum 1921 sëriñ bi dafa woolu sëñ mat jaw paxa ñu ko demal nga wool ma sëriñ Balla Faali jëng ay mag lañu ci ay jàmbaar ñu dañu réer tey boroomi xam-xam nekkoon ci keppaaru Seexul Xaddiim bi ñu dikkee sëriñ bi ni leen ndax xam ngeen woote bi lan moo ko waral bu ñu nekkee ci kanamu sëriñ bi duñu nangoo làq benn xam-xam ñu ne ko Mbàkke ba ñu ko xamee jël mu ne leen dama leen a bëgg a xamal ni sama tukki bii ma laxasoon tukkeeku ci géej gi góor yàlla musta tukki bu ni mel ca ginnaaw bu ma tànnee dëkkaaleeg sama borom tabaraka wa taala ci sama ginnaaw amul beneen góor yàlla bu fi ñëw bu tukkeeti tukki bu mel noonu ni leen dama jot ndigal war a sant sunu borom tabaraka wa taala ndax sama borom xamal na ma ni ndax sunu borom tabaraka wa taala xamal na ko ni ko nattu ya ma la tegoon jeex na matal nga natt yooyu yëpp la ma la gàlloon nattu yu bari na sëriñ Moussa Ka nee na masoon nay wax ak aw nit banaa nattu yiñ ma teg limub sóoratu Lahwaani lañ teg sëriñ Touba masoon nay wax ak aw nit banaa nattu yiñ ma teg limub sóoratu Lahwaani sóoratu Baqarati mi attaani wa xamsin wa samaanoon yaa téeméeri natt ak juróom-ñett fukk ak juróom am na benn borom xam-xam bu xereñ bu ma dégg nam koy nettilee nee na ñaar téeméeri natt ak juróom-ñett fukk ak juróom yooyu buñ ci jëloon benn natt yan ko fukki wàll yu ak juróom dañ ko yëkkati te natt yooyu nee na kun ko mas a gàll nga yëkkati ko weesuwul say wóom Seexul Xaddim dal di jaayante ak sunu borom tabaraka wa taala waaye jaayante ga nag fexe na ba matal lépp jaayante nag yàlla te dootul xaj rijaale seede nañ ko mës a sàcc am na ñuy nettale rijaale seede nañ ko mës a sàjj waaw sunu borom tabaraka wa taala takkal ko ndiggam mu yenu yan boobu ba mottale lépp mu fay ko lu mu fayul kenn kon moo tax suñ Tuubaa ni leen tukki naa tukki boo xamante ne góor yàlla mosu koo tukki ci sama dund bu ma tànnee dëkkale sama borom góor yàlla du fi ñëw mukk ba tukki tukki bu mel noonu dañ leen xamal ni kon jot na sëkk ma dollee santaat sama borom tabaraka wa taala sëriñ Moodu Busa Gede soxnaam su tudd soxna xëri si moo ko jox aw bay ne ko maa la ko jox barkeeloo ko ci addiye yi ngay yóbbul sëriñ Touba njariñ ndax sëriñ Mudu Busa Gede daan waajal sat at addiye yu bari yóbbul ko sëriñ Touba ca Jurbel waaye soxnaam su tudd soxna xëri si ne ko danaa la jox aw bëy nga booleel ma ko ci addiye yooyu yóbbul ma ko ca sëriñ Touba si Amadou Bamba kon jigéen yàgg naa sagal lislaam jigéen yàgg naa feeñ ci mbir moo xamante ne lislaam a ko tax a jug fekk moom sëriñ Mudu Busa Gede mi ngi Tuuba booba Seexul Xadiim mi ngi Jurbel sëriñ Mudu Busa Gede xam ngeen ni jarbaat la ci sëriñ Tuuba ndax doomi soxna Xari Mbàkke mu sëriñ Mamoor Anta Sali la léegi mu war koy jox sëriñ Mudu Xari Ture sëriñ Mudu Xari Ture la jox bay wi ni ko yóbbul ma ko bi mu ñëwee Jurbel mu fekk sëriñ Mawlaay Buso sëriñ Mawlaay xam nañ ko ku sës ci sëriñ bi la maa ko jox ngir mu yeggale addee ci sëriñ Tuubaa mu yóbbu ko sëriñ bi génn xool addee ji ba mu yàgg mu seetluwaat bay wi xoolaat ko ba mu yàgg ni ko Mawlaay mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax xam nga ni bay wi bu baax la sëriñ bi ku xam teraanga la ca xam lu baax ndax day bu barim soow te da giir mooy dafa mën a njabooti dal dina ko dencal ma ko mu téye ko ay jamono fekk sëriñ Tuubaa joxe ndigal la ma waxoon sëñ Balla Coro ak sëñ ma jaw paxam mag ñi ni leen na ngeen ma sant la yàlla
ci saa si sëñ Balla Fali jàng bokk sëñ Balla Fali dal di génne am xar joxe sëñ bi dal di génne attaaya ju bari warga bu bari ak suukar ni ko def leen ko ci te sant le ma yàlla tabaraka wa taala loolu mi ngi tombeek 1921 kon sëñ bi moo njëkk a màggal te saxoon na ci dàkk it ci sant boromam tabaraka wa taala booba sëriñ Saalihu Mbàkke moom Seexul Xaddim booba lay soog a toll ci waxtu dal jàng ndax boo xoolee Seex Saalihu 1915 la feeñ jamono 1921 dafa tombeek sëñ Saalihu di toll ci juróom-ñaari at sëñ Saalihu bi mu ñëwee Jurbel ngir dal sim njàng wala Seex Saalihu bokk ci jamono boobu muy dalum jàng nee ñu mbokkam mu ñuy wax soxna Njaaya Jaxate da ko may am xar mu dégg ñu naan Sëriñ Tuubaa day woote màggal ngir sant boromam sëñ Saalihu ni xar mi joxal leen ma ko sama baay kon doomi Sëriñ Tuubaa boo xoolee sëñ Saalihu daanaka moo njëkk a jël alalam def ci màggal ci lu ñu mën a netti Sëriñ Tuubaa dal di wax Sëriñ Mawlaay Buso ne ko boo demee xam naa ci Mawlaay googu danañ ko soxla mooy boo demee ci càmm gi ñoom danañ soxla bëy lool ndax xam gu mu xam baaxu bëy wi bi sëñ Mawlaay wommatee bëy wi indi ko ci càmm gi dañ koo xëccoo dañ koo njëkkanti alawti ko mu xamal leen ni da koy joxe ngir ñu jox ko waneen ñu ne ko demal nga tànn ci xar yee wala ci yitteel mu tànn am xar dal di ni mii de xanaa baax na ñu ne ko xarum xaaf la baax na mu dal di wommat ñëw ci sëñ Tuubaa bi mu ñëwee sëñ Tuubaa si Amadu Bamba lewetalal ko boppam saam ko ñetti saam dal di ni ko benn bi joxal ma ko taalibe yi ñu xewlee ko ca santali ma ci yàlla tabaraka wa taala ñaareelu saam bi joxal ma ko soxna Anta Bali Buso ci waa Barsaq yi la bokk ñetteel bi joxal ma ko soxna Aminta Kanni Buso doomi nijaayam la te ci waa Barsaq yi la bokkoon mooy way juru Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke mu ne bis bi bu ñëwatee na ngeen ma ci santale yàlla tabaraka wa taala kon bis boobu la ñu dëgmal ni muy sant sunu borom tabaraka wa taala nag muy lu ñu xam ci bernde yi ci jàng alxuraan ci jàng ay xasaayid salaatu ala nabi delloo xel yépp ci sunu borom tabaraka wa taala ci jaamu ko delloo waat xel yi ci sax dàkk ci liggéeyal Seexul Xadiim nga xam ne boo xoolee kéemaan la goog sunu borom feeñale na ko ci anam gu nekk Sëriñ Mahamadul Amin mi ngi ñuy nettali ci téeram bii di alminahul miskiya fii xawaarixi mbakkiya xissa bu yéeme nee ñu xissa ba mooy ku ñuy wax Muhammad ibnu Masisi al-Hafiz dafa génn waxtu yor yor boobu ci Jurbel la di doxi lenn ciy soxlaam amul lu dul mu soobu yoon di dox nestu ci li sës miir bi ci yoon wi am lëggu tëb ci kanamam dal di mel ni lu gërëm taxaw taalibe bi di Muhammad ibn Masisi al-Hafiz ni tekk di xool lëgg ba mu yàgg lëggi nanguta déplacé wu daw mu dal di wax ne maali xasal arnab laa yafiru minni ana lan moo dal lëggi ana lan moo tax lëggi mu ñëw ba jege ko nanguta daw ca ak lëggéey li nu ci mii noonu mooy boo ko jubee mu daw nee na ñëw naa ba jege lëggi déplacé wu lu toll ne tarfatalaani ana lan moo sabab lii nes tuut làmbaay gi ma làmbaayoo mooy kaala gi mu kaala woon mu daal koy jël daal koy sànni lëggi daal koy jàpp téye mel na daa am lu teew ci am xelam ne ko lëggii de dara gënta yell lu dul nga yóbbu ko ci Seexul Xadim si Ahmadu Bamba ne bi ma dikkee ci
kër gi fekk naa ci kër gu mag gi fekk naa sëñ bi taalibe yi wër ko géew géew bu mag kem ne ma aadawoo nekk taalibe yi di leen jàngal ak di leen waar ma dikk dal di wax asalaamaaleykum loolu mooy fa ataytuhu fi xilqatin azimatin ka haadatihi yahiduhum fa qultu asalaamaaleykum fa xaala wa aleykum asalaam Seexul Xadiim dal koy delloo nuyoo mbooloo mépp delloo ko nuyoo wa aleykum asalaam ma dal di wax ne yaa seexu hasa arnab sëñ bi lii ak lëg la ma dal di yéemu lool dal di ne subhanallah atadroona ma ata bihi ndax xam ngeen lëg gi li ko tax a ñëw mbooloo mépp ni ko déedéet mu ni ma ata xan baatilin innama ata li hikmatin naafihatin sa uxbirakum dal dina lëg gi de ñëwul ci neen li ko andi kéemaanug yàlla la li ko andi hikma bu am njariñ danaa leen xibaar léegi insha allah dal di téye lëg gi wàññeeku ndir su gàtt dal di wàññeekuwaat jàkkaarloog mbooloo mi ni leen lëg gi de dafa ñëw ngir di ma fàttali si sama bisu tumburanke ba bis ba nga xamante ne doon naa jànkoonte ki coono mooy innama ata li yusakkira bi yawmil xurbati wa mihaihi bi hasal yawmi lëg gi nag bis ba mu fa ñëw mi ngi tombeeg fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar la fa lëg gi ñëw tombeeg bisub alxames nag sëñ bi dafa laaj ni tey la lan ñu ne ko tey la alxames mu ne ñaata fan ci weer wi ñu ne ko fukki fan ak juróom-ñett mu dal di nit bindal leen ma turu lëg ci suuf ñu bind ko ci arab liif raa nuun baa mu dal di wax ni lëg gi dafa ñëw ngir may yu ma suñ borom may ca junj ko ci arab yi nekk ci turu lëg gi secret boobu la lëg gi ñëw ngir feeñal ko ci man bi ko defee bi nu bindee arnab gi firi lëg sëñ bi dafa jël baaraamam dal koy teg ci alif gi dal di ni isaaratun ilal ijaabati mu ni alif gi ci turu lëg gi li mu junj mooy sunu borom tabaraka wa taala wuyu na ma te dootuma wan gannaaw mukk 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 jël baaraamam teg ci raagi ne war raawu ila ridaihi taala xanni ne raagi mooy ngërëm li ma sunu borom tabaraka wa taala gërëm ngërëm lu sax dakk ngërëm loo xamante ni sunu borom dootuma xarab mukk wan noonu li nafil kaamili daaimi xaalan wa ma aalan dal di jël baaraamam teg ci nun gi day nun gi njariñ lu ma sunu borom tabaraka wa taala njariñ lu màgg ca sax muy njariñal tey ak ëllëg sunu borom tabaraka wa taala dootuma xañ njariñ mukk jël baaraamam teg ci baax yi ni wal baawu ilal barakatil kaamilati saamilati ilal barakatil kaamilati shaamilati al mulaasamati zahiran wa batinan xaalan wa ma aalan dal di ne barke bopp sunu borom jox na ma ko barke bu lëw ca yaatu ca mat barke boo xamante day taxaw man ca zahir ak ci baatin ca tey ak ëllëg ba nga xamante ne feeñal na xekkama boobu ci lëg gi dafa wax taalibe bi fi andiwoon lëg gi dal di ne ko na nga jëflanteeg lëg gi kem na nga bëgg bu la soppee jàppoon ni nga bëgg mu jëflante ko yow na nga ko jëflanteeg lëg gi mooy xaalal muriidu nu mu ko waxee sax ama anta fa xaamilhu bi ma tuhibbu an yu xaamilaka bihi ahdaauka walaw tamakkanu minka sam noonu bu la jekkoon ba jël ngànnaay jàkkaaroog sa put xàcc nga xam ne dëbbu sa put doo nga ci des li nga bëgg mu jëflante ko yow muy bàyyi la nga dellu ci jàmm ak salaam nee na ko def lëg gii nii murit bi daal di wàññeeku fab lëgg wàññeekoo moom di dellu keroog nit ñi ñee koo xamante ne ñi ngi barkeelu ci kanamam maanaam di raay kanamam di raay boppam ngir secret bi suñu borom tabaraka wa taala feeñale ci lëg gi ci sababu taalibe bi bii génnoon la suñu borom tabaraka wa taala feeñale mbir moomu muy mbir mu màgg tërëy nga xam ni gis nga secret suñu borom ni muy sewee ci lëg gi la suñu borom tabaraka wa taala feeñale mbir mu màgg moomu le bi loolu amee taalibe bi dal di amum ñeewantu gu rëy ci xolam jëme ci lëg gi dal di dem këram dal di yóbbu lëg gi ngir teral ko njëkk mu koy boyal nee na wa xarabtu alayhi al maa falam yashrab ma dal di gaaral ndox lëg gi maanaam ma tànqal ko ndox ngir bëgg mu naan waaye lëg gi nu ngu tanaan nee na ma dal di jox lekk lëg gi nu ngu tanaan
ma daal di génnaat sama kër ànd ak lëg gi bi ma demee ba fa ma ko jàppe woon maa ngi booleeg ñeewantu ak yërëm ko waaye neen bi ma àggee ba fa ma ko jàppe woon bi ma ko yëkkatee ba koy teg lëg gi dafa mel ne fet amul lu dul ma jëkki-jëkki rek gis lëg gi jógee foofu fépp nga xam ne sekkare la bopp bi mu feeñee lëg gi amul lu dul mu booyalaat ko mu dem nga xam ni sëñ Mahamadou Lamine bi muy nettali xissa bi muy daanu dana xissa bii sunu borom tabaaraka wa taala feeñal ci lëg gi nee dana yee ñi amul gëmmintu dana fàttali ñi sàggan dana wane kattanu yàlla tabaaraka wa taala sew gi mu sew nga xam ne boo xoolee kon loolu dafay doon mbir mu mag mu rëy moom sunu borom tabaaraka wa taala feeñal na ko ci lëg gi ndax mbiri sëñ bi mel noonu ci lu dul lëg yi dana ko feeñale ci yeneen anam yu baree bare ndax li mu nanguloon sunu borom tabaaraka wa taala ci àngu ko la ko kenn nangulul boo xoolee sëñ Mahamadul Bachir mi ngi lay nettali ci téere Minanul Baaxil Xadim bi mu ne sunu borom tabaaraka wa taala la mu ko waroon a fay nee na da koy denc ba ëllëgee ma xiyam la ne gis lépp fay ga nee na lii as tuut la ci fayor gi ko sunu borom tabaaraka wa taala dikk wax na sax ni la sababoon tukki bi bam lay wax naa la ada xat na sajjadati haysu la yuqribuni ahadun yuhinu fi firasha insha allah loolu la ko sababoon mooy sëñ bi génn na waxtu julli taalibe xëccoo sajjaada gi maa koy teg fii doo ko fi teg sunu borom tabaraka wa taala dogal ñu xëccoo ca ba xeex xaw ca am sëñ bi teqale seen diggante ba noppi ni leen bis dana ñëw ma nekk ci barab boo xamante ne bu ma waree lal sama sajjaada amul kenn ku fa nekk ne maa la koy lalal ba xëccoo di ca am kon yow mi nga xamante ni yaa fasta yéene ni ci sëñ bi nga aju yemoo ca waaye dëkk ba ñuy màggale muy Tuubaa kon am na taxawaay bu rëy bu la ci war taxawaay bi mooy yow mi gan yi fekk si amal jikko ak melokaan woo xamante ni ku ñëw du la xeeb mukk duñ la xeeb ci jikko duñ la xeeb ci melokaan gan gii bàyyi ko dëkkam ñëw gane si la na nga ko yaatal ci lu bari na nga ko yaatal ci dund na nga ko yaatal ci pas-pas na nga ko yaatal ci xalaat bu rafet na nga ko yaatal sax ba àgg ci la aju ca wàllu càngaay laak dëkkuwaay beeg yépp na nga ko ca yaatal ndax loolu la sëñ bi santaane kii di gan ñëw nga génn néeg bi bàyyi ko moom kii di gan ñëw saa bu waree dem ca wana lu yomb ci moom kii di gan ñëw saa bu waxtu lekk jotee na nga jëflanteeg moom ba mu ne alhamdulillahi rabbil alamin kon yooyu yëpp ay melokaan ak set waaye bul nekk Tuubaa mukk nit ganasi la jóge fi ne bu démb doon tey du ma dal sa kër loolu du melokaanu taalibe bu aw ci yoon wonu gërëm ndax baa xam nga ni borom màggal gi day jamono bi muy takk ndiggam di liggéey raj loowul buuxantewul ndax booba yoon dafa leer nañ ay ñi fi nekkoon kenn nangu te jël benn engagement ngir départ dem yoon wi ne fàng kenn daru ko ku du rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ak malaaka yi teewoon Badar keroog ñoom ñoo ko dar mu soobu ci biir noonu yoo xamante ni amul kenn ku ko yéene jëf ju rafet amul kenn ku yéene ci moom lu rafet la nga yéene ci moom mooy faat ko wala nga soppi ak ngëmam kon bu demee ba jamono ji waxoon na sëñ Mbàkke Buso ni ko Mbàkke Buso ba loolu ñuy wax am noonu awuma ko sëñ Mbàkke Buso ne ko ah kay Mbàkke am nga ko kay mu ne ko Mbàkke Buso mooyu ko ne ko Mbàkke mu ne ko moo man bu ma nit dee noonu ana lan la may noonu Mbàkke Buso ba jihaad jotee man maa takk sama ndig dem jihaad naa ba dellu si bàyyi kenn desul ca jihaad ji nijaay kenn desu alal kenn desu la matoon a andi lépp Mbàkke Buso mu andi ko ca bi ma ko andi yemale ma ko ci sama njaboot dama ko andi taaj ko ci digg dënd bi ñëpp ñëw su ko barkeelu kon Mbàkke Buso ana bu ma nit dee bañ lan la may bañ a Mbàkke Buso yàlla na sunu borom tabaaraka wa taala defal ak dégg ak topp
ñaanalaat Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu borom tabaraka wa taala sàmm ko ca aar ko ñu yàgg ànd ak moom di màggal gi ay at yu baree bari. waaw dama nekk ci yoon rek xam ngeen ne ci yor safar yu ñu nekk doo am ak jot moo tax ñu teel a tàmbali jataay bi maa ngi koy wax suñ pop tàmbali léegi ne ko buñ mënee teel a tàmbali ndax daa am fu ma jëm nii moo tax it waxtaan wi nii ñu ko xaw a mel ni lu ko profité ñu ngi jéggal bu baax a baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ni ñu santaane ñu màggal ko mooy la ca gën a fis mooy xeetu berndeel mag ñi ak ndaw ñi ñëpp ànd yëg ne bisub sant yàlla la kan la ne sant la yàlla Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa ne su dëkkatee ni ngeen ko def nekk xiidu mooy sama bis Muhammadu gën duudu bu kenn xeeb ganaar banaa matul rey bu kenn naw gëléem banaa duma ko rey nee na ganaar lu ma tuuti tuuti bu ko xeeb mukk bani duma ko rey ndax dafa tuuti gëléem lu mu rëy rëy bu kenn naw gëléem ba ne da cee ëpp duma ko rey ne lam yen xuni sajjurun wala waxiidu waxumuri ilal jinaani xiidu sunu borom tabaaraka wa taala mosu ko jajj te mosu ko tëkku ci dara nee na sunu dund lépp xiit la feet la ba aljanna sëñ Musaa Ka ne na bisub Seexul Xadiim nga màggal ko moo gën màggal beneen bis budul moom nee na bu kenn xeeb dara ci màggal gi doonte 15 la wala dërëm nee na bul xeeb loola na nga ko ja def ngir santale ko yàlla tabaraka wa taala wa man yuazim hurumatillahi la yàlla wax ci alquran billahi ma hurmati seexi murabbil kaamil illa ka hurmati ilahin fahili hormay Sëriñ Tuubaa jawar ca bis ba mu ne su ko feeñal keroog fa Tuubaa nee na képp koo xamante ni gëm nga yàlla tabaraka wa taala li sunu borom màggal war na nga màggal ko nee na seexul murabbi muy sëriñ bu mat sëriñu tërbiye bu mat nga màggal ko mi ngi mel ne mooy màggal yàlla tabaraka wa taala ndax kan màggal gi na nga xam ne nit ak jinne ak malaaka ñëpp dañu fay teew ngir darajee Seex Bamba bis bi lay siiw noonu la ko suñ Musaa Ka waxe nee na yëmu ca sax waaye gaa yi nekk ca bàmmeel ya dañuy teew ci màggal gi yëmu ca it waaye gaa yi nekk ñu saxiit mooy ñi nga xamante dañ ne daaneel ci tooru xare nee na bu sama bis bi teewee ñoom ñëpp koy yëg boole teew ci ñëpp koy ñee inna lasina shahidu fil mahrik mujahidina kulla abin mushrik liya nawalun kulluhum yaxbituni fihi wa kullun thairun li watani nee na ñi nga xamante ni ñoo saxiit ca xare ñoo dee ca toolu xare la leen ko yóbbi mooy doon jihaat doon jañanteeg yéefar yi nee sunu borom tabaraka wa taala may na ma may yoo xamante ni ñun ñu nekk ca bàmmeel ya dan may ñee ci may gu réy gi ma sunu borom tabaraka wa taala may waaye yëmunu ci waaye dañuy sàkku ci sunu borom tabaraka wa taala ngir ñëw ci sama dëkk bi siyaar si ma fii wa kullun saa'irun li watani yëmu ci waaye malaaka yi dañuy teew malaaka yi ba wax xasiratul quds ñëw di siyaare géewu màggal nga xam malaaka yi dañuy teew leeru màggal gi day féey ci dënn bi fépp ñëpp yëg ni bis ba Seexul Xadiim takkoon diggam dem ngir liggéeyal sunu borom tabaraka wa taala daj ay coonaake mettit bis boobu moo dellu si waat tombeek sunu borom tabaraka wa taala di ko jañ ay xéewal di ko jox xeeti payoor yoo xamante ni amul kenn ku mas a dékku payoor yooyu sunu borom tabaraka wa taala jox na ko nee na waa arasa kursi yu waa ahlu badar ñëpp dañuy teew nee na ku fa toog lu toll ni jaaroo jënd say daaru mat junne bi junne jënd nga xam ne nee na lu toll ni tarfataane boo ko fa toogee sunu borom tabaraka wa taala faj say aaju kon màggal gi am na melokaan am na jikko am na doxiin woo xamante ni taalibe bi bu war a màggale moom nga fa war a yóbbu jikko ju rafet li ñuy wax makaarimul axlaaq nga takk ko ci sa ndigg ba mu dëgër këcc nga yóbbale ko Tuubaa bis boo xamante ni buñ ca àggee malaaka yi ñooy wisit màggal gi bis boo xamante buñ fa àggee malaaka yi ñooy xool ba xam kii nu mu ñëwee kon bis boobu bis bu rëy la keroog la yàlla di yebal malaaka mu tudd waale muy wisit màggal gi sëñ Musaa Ka ko wax ba xam ku dem ngir yàlla ak yoneen ba ak gaa yi fay deful safaan ci Bamba ba mu dellu si fa yàlla bay bëgg a xibaar mu ne ko man jéggale naa seen bàkkaar mu ne ko diw sàngam defoon na nangam ba woo barab sàngam mun naa ko moo xam kun ne ko ab yoolam ma nga diw sàngam ci darajay diw sàngam ak bis sàngam
kon boog ku xam te xàmmee war a xam tukkeem ba ak ñibbiseem ba ndax nga xam bi sam ba nee malaaka mi day dem te suñu borom tabaaraka wa taala di ko xibaar ne ko diw sàngam de lam fa def dara jaaduwu ci suñu borom tabaaraka wa taala ne ko moo xam diw sàngam ab yoola ma nga ak diw sàngam nga xam ne bis la bopp lépp lu ci nit ki def dañ koy ful ñen doon mbugal ci bàmmeel bu bisu màggalu Tuubaa ñëw ñu teggi mbugal ma ba ñu nayuwaat ñu xam ni suñu borom tabaaraka wa taala am na jaam bu mu gërëm bu mu war a dolli ak payoor tey yee waaye loolu lépp nag coono yi mu daj mu njëkk a santale boppam yàlla tabaaraka wa taala wax ni nan ma santale yàlla ba ñu ko fi wuutu takk seen digg ñoom it di doxal mbir moomu li ni ki Cheikh Mouhamadoul Moustapha waaye ku nekk xam na ne ci jamonoy Cheikh Mouhamadoul Fadal la ñu tàmbalee màggal kem nii ñu koy màggale adduna bépp di ko joobe saa bu weer wi teeroo ñëpp takk seen digg kem ci jamono jii ñu toll di waajal màggal gi waaw muy jamono joo xamante ne képp ku suñu borom tabaaraka wa taala defal am xel sa bëgg-bëgg jëmewoo ko lu dul ci màggal kon am na taxawaay am na doxin wu ci taalibe bi war a am sëñ bi li ko suñu borom tabaaraka wa taala jox mënu su ko nett mënu su ko xiyaas waaye loolu nag dafa jaar fu kenn jaarul coono yi mu daj métti di te yàlla kër xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaa tamit ku muy baal la yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf nee na nattu nañ koy xayma te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga mu yenam ba aw ci tànki mbir yi mooy li ma doon nett yi léegi mu dajeeg noonu ci at yu bari sëñ Moussa Ka nee na mosoon naa dajeeg amul kuy dajeeg nasaraan juróom-ñaari at yu mat xam nga loolu dafa bari te yàquñu tawhiidam ku yow Sëriñ Tuubaa ne amul kuy dajeeg nasaraan juróom-ñaari at yu mat te yàquñu tawhiidam ku yow Sëriñ Tuubaa nee na képp ko dajeeg tubaab bi waaye moom nag fa moo jaar ba xuus ci seen biir nekk fay jamono ca dolliwu ko lu dul la mu bëggoon mooy sax dàkk ci jaam yàlla tabaaraka wa taala ak sax dàkk ci liggéeyal yonante ba alayhi salaatu wasalaam